محمد المكين وعلى آله وصحبه صور الديوان والتمكين وجل كلامي راشدا ومرشدا وفكرة النوير وقلبي الأرشدا بسم الله الذي القرآن قد نزل ابتداعا وأرجو نور النزلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي إخوة الإيمان والإرادة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di ñaan sunu kàddu yi ñu yëkkati ci turu Sëriñ Daam Jéey mi mu lamb jàmm ak xéewal ak teraanga daj kapp mbooloo mi ak képp ko fi teew wala ku fi yée war a teew njërmaande ak tawfiix ak jàmm ju sax dakk ak i xéewal ki ngëneel yàlla sa baxtal ko ci yow ba faw ci barke sëriñ. ginnaaw loolu kàddu yi ñu yëkkati ñu ngi koy yëkkati ci turu Sëriñ Daam ne mi ngi nuyu mbooloo mi di leen siyaare di delloo fàttali li nga xam ne moom la ñu yàlla boole te mooy mbokk gii te yàlla dogal tey jii mu nekk ci kanamu mbooloo mi nee na mi ngi leen ci xool bu baax di ci bàyyi xel di bàyyi loo xel ci yéen ni di rafetlu ni ngeen jàpp woon kër gi démb ak bërki démb te jàpp ni tey jii ak suba noonu ngeen koy jàppee nee na moom day kenn rek ci yéen koo xam ni jëppul ni moo gën a kawe kenn jàpp na ni mooy ñu gën a suufe ci nit ñi waaye nag lii day loo xam ne lu ñuy doon lantale mu dox ba tege ci loxaam kon lam ci njëkk a wax rek mooy lu Cheikh Moustapha waxoon keroog bi ñu woote ci jumaay Tuuba daa wax ni daa woon mbooloo lépp ban ñëw sëriñ si ak Cheikh si mu ni kenn ku ne maa ngi laaj nan nga loo ëndaale maanaam loo ëndi tey ak noo dikkee daal ni balay booba day ma fàttali leen fépp foo xam ne ñu ngi fay dégg lu baax ku baax moo fa nekkoon di ko doxal ba jógee fa waaye nag bu saxee wéy dëgër doona yi rek ñoo mën a taxaw ca loolee sax ca dëgëral ko jéem a saytu seen njiit yooyee fat jaaroon ñu jéem faa jaar ne loolu rek mooy ay kàddoom kon nee nag ginnaaw magam yi jiitu ñu ngi leen di ñaanal jamono yu ne ba ci ki ci mujj barki démb rek di Seydina Ibrahima ñaan yàlla teeru ko ci àjjana yi gën a kawe ndax rafet na ci njort lool te dañ ko teg ci jëfam ni ko sëñ bi waxee kon ne nañ koy dolli ñaanal jamono yu ne di ko fàttaliku waaye ñu bàyyi xel ci projet yi nga xam ne moo doon projet yi waa kër gii di Maam Samba nee na ginnaaw mbooloo mi seenu ànd ak seenu jubóo nekk benn jàppante kenn ku ne sa bopp gënal la sa morom gënal la sa bopp li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom ñu àndandoo kenn ku ne bàyyi xel ci sa morom jox cër ba war ci sa morom ne loolu mooy projet bi njëkk ci waa kër Sëriñ Massamba mooy ñu sàmm mbokk gi ni ko sëriñ bi waxee bokk laxarab te mooy bokk kër Sëriñ Samba mooy bokk pexe bokk yéene bokk lu ñaaw ne loolu mi ngi koy fàttali mbooloo mi di ko fàttali boppam la cee dolli ko mooy beneen projet ba mooy këru teewru ga maanaam dëkk bi sëñ Cheikh doon waxtaane léegi muy teewru kon projet yi Sëriñ Samba gannaaw bokk gi boobu moo ci topp ba ca dolli ko mooy bi gën a jege mooy kër gi nga xam ne sëriñ Ibe da koo defoon ca Porokhane te jegleeloon ko Sëriñ Samba kooku tam nee ne bokk na ci projet yi kon ñetti projet yooyu mooy yi fi taxaw yoo xam ni ne war nañ cee bàyyi xel war a bàyyi xel kon nag nee na liñ gën a war a njëkk a songu mooy Porokhane bi nga xam ne yàlla dogal na mooy li gën a jege ne ñu bàyyi ci xel xam ni jub si na te yëggatul te bëgg nañu doxal ko mu raw na mu daan demee taxawaay yi ci daan taxaw ñu gën koo feddali gën koo rafetal te moom de li woote mooy li sëriñ bi woote woon rek kenn ku ne noo mane nañ ci jëfee
jëfinu man te bu ci jëfinu jëf naa ne ñëpp jëf rek kenn ku ne na nga toll ci sa am-am ne loolu bu ca bàyyi dara kenn ku ne ni nga toll ci sa xam-xam ne loolu bu ca bàyyi dara kenn ku ne ni nga toll ci sa doole bu ca bàyyi dara mbooloo seen ànd nii rek la boroom xam-xam boroom aral boroom xel boroom kattan ne ñi yàlla dogal ne am nañ ci kër gi duñ ni kenn nag tàmbaleel fii yemal fee kenn ku ne xoolal loo doon ak lu la yàlla jagleel ci yiw ci teraanga moo xam xam-xam la wala kattan la wala alal la wala mu xel la boo ca bàyyee dara kat day mel ne jaayante gi ñuy jaayante ci Sëriñ Sàmba lay des ne moom foofu la bëgg a nekk ne lii magam ñii saxaloo muy lii ñuy doon dugg yëngu ne lépp loola la wéyal na loola tegiwu ci dara ne kay li mu fas yéene mooy ñu fas yéene koo dolli fas yéene gën a rafet fas yéene gën koo saxal te lépp luñ cey def ñu jiital ci yàlla jiital ci yonent bi jiital ci sëriñ bi xam ne ànd boo gis kat su yàggee sax rafet yàlla lañ cee xool yàlla murul jeex moo tëlewut lenn waaye doomu aadama ku ñàkk kattan la day fàtte di mer am sikk yu bëree bëri sëriñ bi wax naan ku sikk te ànd ak ku sikk di tax doo ànd ak kenn te doo ànd ak kenn ndax kenn ku ne am nga sikk kon li ñuy jiital mooy ñetti projet yooyu rek mbokk gi dëkk teewlu bii muy kër gi ak këru Porokhane bii nga xam ne moom lañ bokk muy lu gàtt ci xool ci wax waaye lu yaatu la ndax mbokk gi doomu day buñ ci doon wax fii ba déwén du jeex waxuma la nag li ñu war a taxawal li Cheikh wax ci teewlu lañ fi war a taxawal waxuma la itam kër gi nga xam ne moom dañ koo jagleel Sëriñ Sàmba ci Porokhane yéen ci war a taxawee waaye nu gën a gàttal ci lii nga xam ne mooy li xew ndax ni ngi noonu mooy mbokk bi ak dayre bi nga xam ne yéen a ngi koy saytu ci loolu la dugg jàpp ne dayre bi kat mooy lii nosu kër gi maanaam ci la maanaam bu fekkoon nit la jëmm la dayre bi mooy noo gi su noo gi nit ki bu dee nooyi rek man dañ ni mi ngi dox noonu nag dañ koy suuxat lépp loo xam ne jàpp nga da koy xatal nga sorel ko kon dayre bi da ngeen ko yaatal leen ko te góorgóorlu ci bu baax a baax ndax kat ñi nga xam ne ñoo di jiitu kat def nañ seen waar ba mu egg te rafet na ñëpp naw nañ leen kon nun noo des ñun ñi nga xam ne ñooy doog a jóg te xamaguñ lu ñu war a def kon nañ jël loolee ñu defoon ci lu rafet lépp nañ ko copier def ko bolom ndox maa mu nekk ci suñu xol leneen li nga xam ne moom laa wax sànq muy suñuy xel suñu alal suñu am-am suñu doole buñ ci ñëblu dara ndax kenn du jóg defal lu ko de kenn du jóge fenn di ñu du defal lii li fi nekk lépp noo ko war a defal suñu bopp te mbooloo mu àndandoo teg ko nekk benn juboo luñ jéem man ko te duñ lott ci lenn loolu nag mooy kenn ku ne bul gis sa bopp ci mbir mi jàppal ni kenn mënul dara mbooloo moo man dara su ko defee ñu jël nos bi jébbal ko bàyyi daal bu nee nii la rek ñu def bu nee bàyyi li ñu def lu bàyyi sëriñ bi ko dafa waxoon lu leer nañ ni ku bëgg a mucc ci saytaane da ngay topp ndigal mu ne ko soo toppee ndigal rek daal di mucc ci saytaane kon ndekee ku bëgg a mucc ci saytaane ndax adduna loo fi gis mu yàq rek saytaane la waaye nag képp koo xam ne ngaa jaar ndigal sëñ bi nee na moom muccoo ci saytaane ak benn waaye bu ñëw ci moom di ko laaj ni ko ndax Mbàkke man day damaa bëgg a mucc ci saytaane ndax day def su ma bëggee def lu baax rek sama xel di jax-jaxi du ma ca mën a sóobu ba ni ma ko bëggee ma amee ko mu ne ko dangay wàcci doomam ji nga takk mu ne ko man mii muslu saytaane tekk doomam mu ne ko kay takk nga doomam mooy adduna kon ndekki adduna mooy doomu saytaane bi gën a mag saytaane ak bakkan ak bànneex ak duniyaa ku leen fetal daane nga noonu yu bon kon buñ bëggee dem faaw ñu xeexe ñu ñett noonu yi saytaane ku